wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu fin baaxoo di leen fi nuyu ci weeru màgg wu tedd bi muy fii ci Njóobeen Mbàkke ci jumaay kër Sëriñ Omar Diop ñu di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne moom lan tàmbali di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. di nuyu ak a siyaare ki nga xam ne mooy xalifa usra omariya gépp muy sëriñ Malick, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ban bépp naal boo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maamam jooju di Sëriñ Omar suñu borom dogal mu sottee ci moom. di nuyu bokk yi nga xam ne ñooy lajna saqaafiya bi nga xam ne ñooy saytu liggéey bii nga xam ne tey jii moom nañ fa séenee ànd ak ñoom ci seenub liggéey ngir dundal weeru koor wi ca rais ba di sëriñ Maxtaar moom sëriñ Mahfuus. waaye di nuyu tamit aadaa ul lajna bépp nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk am na bànqaas boo jàpp ba liggéey bi mën a taxaw. waaye di nuyu it ak a ziyaare ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Omar yi ñu nekk ci biir réew ak bitim réew ci seen pas-pas ak ci seenu dogu ak ci seenu bëgg li nga xam ne mooy jataay yi ñu def fii. waaye tamit di xasal nuyoo an natiq ar rasmi bi nga xam ne moo yor kaddu kër gi muy sëñ Xalifa ak mboolem ay rakam. bokk yi kon ñu fa seenee teewaat fii di ñaan yàlla nañ fi teew ay déwéni déwén ci waxtaan yi nga xam ne moom leen amal ci weeru koor ca tey jii di benn fan bi nga xam ne moom lañ koy doore donte tey la ñaari fan ci weeru koor waaye nag di benn fan bi nga xam ne moom la ñu njëkk a tàmbalee liggéey bi ñu liggéey. ñu fa séene ko ànd ak jëmm joo xam ne ñu bari bul minute jëmmam miin nañ ko ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñi ngi koy seetaan muy Serigne Moustapha Salihu Sow muy doomi Serigne Salihu Sow. xam ngeen ni lii mu def ren du asaar ndax at mi baayam di mujj fii koroog at moomee tamit ajjuma joojee waaye juróom moo ñu ko tijjeeloon. waxtaan wi mu baayam defoon fii bokk na ci waxtaan yi mujj a def ndax ci laa ko mujj a gisee ci diggante bi ay jokkoo téléphone lan def waaye beneen conférence la ci def suñu borom dogal mu wàccu liggéey. kon kooki tey jii buñ demaatee ba jamono toll fii mu toll mu ñëw ci jumaa ji nga xam ne waxuma sax jumaa ji mais penc mi rek waaye juróom yàgg na fee ñëw mu ñëw fa see ñëw ubbil waxtaani koor yi loolu xol bu sedd lañ ci àndal ak mbégte ak ñaan. sëñ Moustapha Saliou Sow nag ñu wax rek tuuti rek ci doctrine am ci ay maraaxil diraasaam laata ñu koy jox kaddu gi. ku ne xam na ne mi ngi tàmbalee jàng alquran ak wàllu majalis ci Baye Serigne Diop imam mi nga xam ne moo yor jumaay Ndorong jee ba mu fa jugee ñëwaat ci waajuram mu am lu mu ko jàngal ci wàllu xam-xam ba mu fa jugee ci la ko baayam jël na dugal ko al azhar mu nekk fa ba jugee azhar bu Kaolack dem Dakar ca azhar ba ca Géejawaay foofee la jànge ba am bac ca la fa jugee nag dem université Cheikh Anta Diop ba am licence am ba fi mu toll nii mi ngi bind ci master am saa yu fa jugee mi ngi war a bind doctorat am. kon kooku moo ñu war a defal waxtaan wi tey jii di borom xam-xam bu mag boo xam ne
maanaam fi waajuram yi jaaroon rek ci xam-xam foofee tamit la fa séenee jaar ci xam-xam waxtaan mi ñu waxtaane nag mooy as-sawmu ahmiyatu sawmi fi xayaatil muslim importance bi koor am ci dundu jullit bi moom la Moustapha Saliou Sow incha allah rabbi fa séenee ànd ak ñun suñ demee ba juróom benn waxtu tegal ñeent fukki minute wala fanweeri minute dana wàcce kàddoom su ko defee ñu wàcce foofu kàddu gi lañan lu ca teguwaat ca kon si Moustapha ñu ngi lay jox kàddu gi yal na yàlla dafa lam ñu leer ni nga ko bëggee tamit yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala def assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب هداية سقطت القلوب وللقوانين وصيه الفهم لا أشاهد الذي قدمنا من المنى ذلك المنى ليفتح لنا أنت يا رب محمد المسيح يا رب يا عليم يا مؤمن أنت أقرى ما يوصف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بقي من المجتمعين كيف يباعين من الإسلام تجد زيارة مختلفة di barkeel suñu bopp te di leen barkeel ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisu ñaareel ci weeru koor waaye bi bis bi nga xam ne ci ngeen di sëmbu ak a tàmbali liggéey bi nga xam ne liggéey bu mag la ci weer muy di waxtaane diine ak di waxtaane xam-xam ak lépp loo xam ne rek dana amal jullit yi njëriñ ci àdduna di siyaare njabootu si Ahmad Jóob yëpp tàmbalee ko ca xalifa ba ak rakam day ñaan suñu borom yàggal leen ci te ñuy jiitu suñu borom yokk seen leer te jëriñ gannaaw loolu comme ni ko sëriñ Abdou waxee ñu koy beral ab nuyoo moom it muy sunu wëllëre di suñu baay ndax wolof dañoo miin ci képp koo xam ne sa wëllërew baaya sa baay la te moom mii bi ñuy tuutànk doon lu ndaw lañu ko miin ci suñu keppaaru waaju mu di ko nemmeeku si moom it ñu ànd ak moom ci barab bii ba barab bii miin nañu ko ci bi ñuy nekk ndaw nga xam ne bu nu fi duggee jëmm ju nu gis ci ku nu féete mag danañu xàmmee jëmmam doonte tur yi sax yi aleykum salaam yeesaa yi tur yi réer la waaye jëmm yi sax jëmm yi da nga ko xàmmee ngir li nga nekkaan tuutànk daan gis xar kanam yooyu di saafante ñoom ñuy saafante sa waajur boo màggee xarkanam yooyu boo ci gis rek da nga koy xam ne ci sa yàpp bi mën naa am ne mën nañu ko tudd ci misaal rek mu doy gannaaw loolu moo ngi ñu waxoon ne ñoo ngi tànnoon comme thème as-sawmu wa ahamiyatuhu fi xayaatil muslim maanaam koor ak njariñ bi mu am ci dundub jullit bi xam nañu ne suñu borom tabaraka wa taala du wàccee ci jaam bi benn jaamu yàlla muy tashri' lu dul ne tashri' boobu daf koo amal njariñ moom jaam bi waaye yàlla suñu borom dara dikkalu ko ci tashri' boobu muy tashri' jëme ko ci jaam bi loolu mu ngi koy leeral ci bi mu digalee jullit ñi ñuy tabaski mu daal ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla ne tabaski googu ma leen digal ngeen di ko def ndawal nga man sukkuma ca mis yu mu ma ca lekk ma ca yéen nit ñi yéen a koy jariñu duma lekk ca ndawal ga naanuma deret li ma ci soxla mooy ak taqwa mooy ragal yàlla mooy def leen ngeen def noonu la suñu borom wàccee ci ñun julli woo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw mu jox ko assalawaatul xams muy julli ko gannaaw ga wàccee na ci moom weeru koor wàccee ci nun natt asaka ba ponki lislaam yi mat
shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila ba ponk lislaam yi waaye koor dafa bokk ci ponk lislaam yi nga xam ne dafa am spécialité bu mu am boo xam ne yeneen ponk yi amuñu ponk bi nga xam ne moo di koor jagle yu baree bari yi mu am nga xam ne julli waxtu wu nekk jàpp bi dafa dëkk ak moom koor nag li muy luy gën ci doomu aadama te doomu aadama lépp lu gën ci moom da koy namm ndax borom xam-xam yi dañuy faral di wax naan al ulfatu xashawa nit ki li mu miin day dox digganteem ak du ko mën a tee wormaal ñu baal ma ci misaal mi taalibe Seydina Omar Diop bi nga xam ne Thiès la dëkk bu ñëwee mooy gën a wormaal barab bii ci man Moustapha mi nga xam ne xëy na fii laa dëkk waxtu wu nekk may jaar ci barab ndax dëkk gi nga dëkk ak moom xadaasa bi mu am màggal gi koy màggal day wàññu waaye ki nga xam ne dëkkul ci dëkk bi waxtu wu ñëwee war ma jamay jox barab bi da nga naan kii xanaa daa def naar yi dañuy am loolu gis-gis boobu ci wolof yi ndax ni ñuy màggalee al-lugha al-arabiyya mën ko lool mokkal alquran dañ naan ñii dañuy bëgg dee ndax ñoom langue arabe bi moom la ñuy wax waxtu wu nekk da leen di sàppi alquran nag xadis lañ boole yemale ñun wolof yi nag wala ñun africains yi ni ñuy fonkee làkk bi nga xam ne dëkkuñoo moom làkkuñu ko ci sunum réew loolu mooy moom la ñuy wax al ulfatu xashaw ndax julli li nga dëkk ak moom waxtu wu nekk moo tax xëy na effet bi mu war a def ci yow dañuy wax naan li suñu borom digle ci julli dafa wax ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar julli day tere def lu bon day tere def lu ñu fàkk waaye ñun xam nañu ne suñu borom wax loolu gëm nañu ko waaye da ngay dugg ci jàkk ji fi ngay teg say dàll ñemewoo faa teg sab téléphone ana lu tax ñemewoo faa teg sab téléphone ndax xam nga ne téléphone mën naa jënd ñaar fukki dàll yi xam nga ne téléphone bi boo ko fi tegee dañ naan la sa waay xanaa da ngay xam boo ko fi tegee boo génnee doo ko fi fekk te ñu ko sàcc du benn chrétien bu romb fii wala juif ñi julli si woon na ko sàcc ana lu tax kon effet bi ñu julli wax suñu borom wax ne da koy def ana lu tax gisaguñu ko kon loolu li tax nag koor am effet boobu am spécialité boobu mooy gëj gi muy gëj ci dundub jullit bi nga xam ne daf koy namb moo tax muy def effet bu muy def ndax bu ko miinoon bu nekkoon suñu borom dane ñetti weer yu nekk woor leen benn léegi nga gis am ñoo xam ne bu woor jotee dootuñu woor da ngay gis koo xam ne dana julli tisbaar du julli tàkkusaan ndax lan julli gi daa bari bis bu nekk juróomi yoon waaye weeru koor sama genre gi li ñuy ragalu xiif koor gi danañ ko jaayante moom fexe ba war ko loolu moo bokk na ci jagle yi nga xam ne weeru koor daf koo am xëy na ba tax mu am spécialité bi mu am wala xususiya bi nga xam ne am na ko waaye dañuy faral di wax ne li maarifati shay'in ma la budda min taarifihi wa li taarifihi la budda min fakki ajzaihi ngir nga xam ne ni mbir faw nga taarif ko taarif mooy jox ko définition xam lii lan lay tekki ba ki lay dégg xam lan lay tekki njariñal koor ak importance u koor ki nga xam ne xamut lan mooy weeru koor faw ñu wax ko lan mooy weeru koor ki nga xam ne xamut lan mooy xëy suba ba ngoon xiif lékkoo te ñam wi nekk fi kenn doxul sa diggante ak moom loolu logiqueul ci boppam faw nga xamal ko lii mooy lan ba noppi boo ko waxee loolu mooy lan ba noppi njariñ la nag boo ko waxee dana ko dégg moo tax ngir wax mbiru njariñal mel mbir la cay war a jiitu mooy taarif ko muy xamle mbir moomu mooy lan moo waral nu bëgg a tàmbalee ci xamle lan mooy koor donte lu ñëpp xam la borom xam-xam yi dañoo baaxoo lépp lu ñuy xamle ñu tàmbalee ci taarif ko luxatan maanaam ci linguistiquement baat lii lan lay tekki linguistiquement ci maanaam ci langue ci luxa lan lay tekki ndax baatub saama fi'lu saama dañoo wax ne mooy tekki tënk sa bopp ci nangam sumtu mooy téye naa sama bopp ci lan nga ne sumtu anil akli téye naa sama bopp ci lekk sumtu anil mashi téye naa sama bopp ci dox sumtu an nangam mooy téye naa sama bopp ci nangam léegi nag baat bi li waral ñu jël ko tënk ko ci as-siyaamu kese soxlawut muy taaddi ba ñuy xam la ca tege ndaxte jullit ñi suñu borom daf koo jox spécificité boo xam ne dafa nekk ci biir alxuraan as-siyaamu la alxuraan wax kutiba alaykumus siyaamu bu alxuraan waxoon ne kutiba alaykumus siyaamu anil akli wa shurbi bu ñuy taarif ñun baat bu gudd boobu la ñuy wax waaye alxuraan foofu dafa yam ci kutiba alaykumus siyaamu moo waral siyaam dafa mujj nekk taarif boo xam ne soxlaatut idaafa soxlaatut nga naan kutiba alaykumus siyaamu anil akli wa shurbi bu ko alxuraan waxoon chaque jour bu ñuy wax dañ naan siyaamu anil akli wa shurbi waaye ndem alxuraan ci siyaamu la yam ñun ci siyaamu la ñëpp di yam te boo ko waxee ñëpp xam li nga ci jub
baat bi boo demee ci garibul quran ar-raghibul asfahani moo ko bind dafa wax ci baat bi baatu as-sawmu taarif ko lughatan dafa wax ne as-sawmu fil asli al imsaaku anil fi'li nee na sawmu li muy tekki ci cosaan mooy fexe ba téye sa bopp ci lëkkatoo benn wala aw kalaaman wala fexe ba téye sa bopp waxatoo fa kuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa quuli inni nazartu lirrahmani sawma foofu sawmu dafay tekki waxuma kenn ku wax ak yow bu ko tontu mu ne la lu tax nga ne ko lu tax doo tontu nga ne ko damaa woor te pourtant wa huzzi ilayka bi jiz'in naqli tasaqat alayka rutuban janiya suñu borom ne ko gësamal garab gi tàndarma wadd nga lekk ba noppi ne daa woor kon fekk ndeke kon woor tekkiwut foofu ñàkk a lekk lan lay tekki ñàkk a wax mooy ku ne ma foo jëlee doom ji ma bañ laa tontu booba foofa koor la lay tekki mu ne aw machine wala woor ci dox wala fas woo xam ne dañ koo tënk nee na dañ ko daan wax naan as-sawmu saa'im am na sax bayit bu ci rot boo xam ne jeexee shahid ba mooy xaylun siyaamun wa uxra xayru saa'imati nee na ay fas yoo xam ne yenn dañoo woor waaye fasee ca des wóoruñu xam nga kon buñ ne fasu woor nga xam ne jubluwuñ ca fas wu xëy xëdd yéene ne damaa woor ba ngoon jot mu teg café mag bisaabam naan day dogu ndax loolu fas du ko def kon liñ jublu ci fasu woor mooy fas woo xam ne dañ koo jatag doxut ñu ne kon as-sawmu mooy koo xam ne dañ koo jatag damaa jatag sama bopp ci wax damaa jatag sama bopp ci dox damaa jatag sama bopp ci lépp lu mën a doon léegi nag buñ ñu ko waxee nun dañu cee jublu téye sa bopp ci ñaari bànneex yi bànneex bu jëm ci gémmiñ wala mu jugee ca wala bànneex bu jëm ci pëy wala mu jugee ca yooyu yëpp nekk ay taarifaat jëm ci sawm bu ñu ñëwee ci sëñ Tuubaa boo demee ci Nahju Qadaa al-Hajj da nga fekk mu naan wa kullu man saama an ar-razaa'ili fa innahu yuftiru bil fadaa'ili sëñ Tuubaa nee na caay-caay képp ku ci woor maanaam caay-caay nekk fi nii nga mën cee am accès dem defi ak saay-saay waaye nga ne damaa woor saay-saay tey dama def jëfi saay-saay nee na kooku dana ndogu ñu ne ko lu muy ndogoo mu ne bil fadaa'ili ci ngëneel lay ndogoo te suñu borom ma ko ci leen moom ci boppam wax na ne sumtu anil xaraami wal makruhi bi ismatin minka ma'a takrih man sëñ Tuubaa woor naa ñu ne ko Mbàkke ci loo woor mu ne lu araam laa woor man sëñ Tuubaa lu araam du ma ko jëfandikoo woor naa ci ñu ne ko ak lan mu ne lu ñu sib man sëñ Tuubaa woor naa ci du ma laal lu ñu sib woor naa ci suñu borom ma ci musal ma'a takrih ànd ak sibloo ma ko ba mu mel ne daf may xeeñ xet gu gën a bon ci xet yi loolu ñu mën cee déggee kon ne mépp mbir am na ab taarif loolu mooy luxatan waaye buñ ko doon taarif istilaahan dañoo wax ne al imsaaku an il akli wa shurbi wa saairi l muftiraati min tuluci l fajri ila gurubi shamsi maanaam fexe ba téye sa bopp lépp loo xam ne day tax a dog koor nga téye ko buñ nee jant bi fenk na ci waxin ba jant bi di soog doo fi jëf joo xam ne daf lay indil bànneex ci gémmiñ wala mu lay indil bànneex ci am pay bu ñu waxee bànneex ci gémmiñ lañ ci jublu mooy lépp luy dugg ci gémmiñ rek ndax al imsaaku an shahwatayil batni wal farj maanaam téye sa bopp ci ñaari bànneex yi bànneex bu jëm ci gémmiñ ak bànneex bu jëm ci pay nga xam ne kon li ñu wax ci luxatan boo ko dellusee ci istilaahan da cee dëppoon net ndax li ñu wax ci luxatan mooy damaa woor ci lépp loo xam ne bëgguma koo def maanaam damaa woor ci wax damaa woor ci lekk damaa woor ci nelaw léegi nag suñu borom ne la faral wooral ma ci ñaar yi téyel sa làmmiñ téyel sa pëy mi te téyel sa gémmiñ gi maanaam bul lekkati lépp loo xam ne da nga koy dugal ci sa gémmiñ koor it faw ñu indi ci tuuti am na ay xaaj yooyu dañuy tënk rek ngir thème bi dafa jëm ci solos koor ci jullit bi kon koor moom dañu ciy jaar jàll rek koor am na ay xaaj yu baree bari am na koor goo xam ne koor gu war la koor gu war googu day nekk bi lafzin shar'iyyin aw bi nassin shar'iyyin nas boo xam ne suñu boroom a koy wàccee wax ci alquran yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquun foofu alquran moo joxe texte daal di wax ne yéen ñi gëm yàlla bind nañu ci yéen koor comme ni ñu ko binde woon ca ña leen jiitu woon foofu koor dafa war qat'an ñu xam ne lii suñu boroom a ko wax moom te gisuñu benn aaya boo xam ne moo man suuqal aaya boobu
ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fi jógee kon koor moom ilal abadi day nekk lu war ilal abadi day nekk lu war ndax benn aaya bu ko nasaxal am moo tax koor dafay nekk bu war mooy boobu nga xam ne bi lafdin shar'iyya dafay am boo xam ne day war ci mukallaf bi nga xam ne moom moo ko teg boppam moom mukallaf bi boo ko tegee boppam nag mu far war ko nga xam ne yàlla tegu ko mu ngi mel ne sama saag boo xam ne dama cee def 2 millions dugg ci taxi fàtte ko fa ma del si sama kër wër gisuma ko ma toog julli xalaat sama borom ñaan sama borom daan ne ko yow sama borom day boo dogalee sama saag boobu def 2 millions yi feeñ day danaa jël 500.000 yi togg ko ay laax séddale ko ci dëkk bi yëpp danaa jël 500.000 yi dem ca jumaay Sëñ Tuubaa jee joxe ko fa danaa jël 500.000 yi dem ca xalifa Seydina Omar Diop ba jox ko ngir sante ko Sëñ Tuubaa nga toog xëy suba am ko la woo kar ne la yaay diw nga ne ko waaw mu ne la dañoo for 2 millions yoo xam ne nee nañ yaay borom xaalis ni mu neexee ci xol am na ñoo xam ne bu doon ñoom duñu ko def loolu nga xam ne da nga ko war a def loolu yaa ko teg sa bopp léegi nag bu fekkoon sa xaalis dala réer nga nësër teg sa bopp daal ne sama xaalis bu feeñee danaa tegale ñaari weer woor ko daal di koy njukkale suñu borom koor googu waru la woon laata nga ko warlul sa bopp waaye yow yaa ko teg sa bopp mu far war la koor googu ni la farate gi waree la waree am na lu xoromu lu ñuy nett li ci benn kaw nee nañ dafa mbaamam da koo réer mu wër gisut mbaam mi wër gisut mbaam mi mu ne yow yàlla mbaam mi bu feeñee danaa woor 2 weer yoo xam ne dama la koy sante nee na mbaam mi feeñ mu woor 2 weer ndeke mbaam mi daa indaal ak tawat 2 weer daa xëy dog koor fas yu daal di dee mu ne yow yàlla 2 weer yi mooy 2 at yu ma dul woor ne la leer na 2 at yoo xam ne duma ko woor ndax nag mbaam mi daa dee xam nga kooku moo ko taklif boppam moo ko teg boppam suñu borom it daal di la ko ilzam bi ci tegee mooy as-sawmul mustahab am na koor goo xam ne dañu ko sopp mooy sawmu tatawwu al mutlaq mooy boo xam ne nas dikk na ci nga mën koo def am koor mu bu jëmee ne woor bisub samedi ci weeru shawal wala woor bisub altine wala bisub alxamis wala woor bisub arafa nga xam ne yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko wala yow woor bisub tasu'a ak ashura nga xam ne doonte jotu koo def yéene woon na ko daal ne bu déwénee bu ma fekkee danaa ko woor loolu dañ koy duggee ci sawmu tatawwu am na it koor goo xam ne dañu koo tere gi ñu tere 2 xaaj la bu ñu sib ak bu araam koor gi araam mooy woor bisub tabaski ak woor bisub korite 2 yooyu dafa xaraam loo mën a woor bàyyi fa 2 yooyu ndax daa araam a woor soo koor gi nga xam ne dañu koo sib mooy ci lenn ci borom mazhabu fiqh yi mooy woor bisub arafa te mu fekk la màkka yow ngay aj màkka maanaam nekk ci aj màkka ba noppi bisub arafa nga di ko woor ndax bisub arafa bu ñu koy woor ñi demut màkka tax waaye yow mi nekk màkka sib nañu ci yow nga di ko woor selon ñenn ci borom mazhab bi bu ko defee weeru koor nekkut loo xam ne ñun ñoo ko njëkk a def yeneen yi fi yàlla yebaloon ñu jiitu woon ñu fi daan nañu woor weeru koor donte nekkutoon weeru koor laa bëgg a wax waaye daan nañu woor xam nga alxuraan daf ñu koo junju kama kutiba ala allazina min qablikum borom xam-xam yi daal di wax kitaaba googu lam yakun kitaabata tashri'in wa lam yakun kitaabata taklifin wa innama kaanat kitaabata takyifin nekkut kitaab dañ koo bindoon ci ñoom dañ leen koo warlu loon ndax fi ne boo gëstoo ñu ne la Seydina Moussa daawud woor weeru koor ndax baatub ramadan arab yee ko xam te Seydina Moussa daawud làkk arab Seydina Moussa ibrani yàlla daan làkk te ramadan baat bi kal mustajiri min ar-ramda'i bin naari ar-ramda mooy mu naaj bi tàng jër suuf soosu ngay dox muy lakk sa tànk yi looloy ramda léegi mu ne ki nga xam ne daa dawee ca safara sa ñu ne ko fooy làqatu ji mu ne suuf su tàng sa nee na fam daw fam jëm moom kam jëm tanewut kam jóge loolu tàngoor woowu dafa weeru koor daraa tombeek weer wu tàng weer yu daan dajal daraan tàng ndax amoon nañu seen tur weer woowu nag arab yi ci perse lañ ko daan waxee léegi nag ñoom ñu transformé ko ci seen làkk daal di na ndéem weer wu tàng la te ramadu mooy aw tàngoor nañu jël weer wi tuddee ko ramadu daal di ne ramadaanan waaw ramadaanan léegi loolu indi baatu ramadan donc bu ñu wax ne ñoom dañ daan woor weeru koor waaye ku ci nekk am na noo xam ne daan nga ko wooree te woor gi mënoon naa nekk ku mel ne Seydina Isa fi mu ne Seydina Isa daana woor waaye kooruk Seydina Isa nekkutoon xëy suba ba ngoon comme ni ñu ko defee ñun dafa am certain lekk yu mu daan bàyyi lu mel ne day xëy ne du lekk ndawal wala du lekk ndawalu picc wala du ma lekk nangam ba weer wi jeex moom kooram te loolu koor lañ ko daan tuddee donc ñun ni ñu wooree moom jullit ñi ñoo njëkk a wooree noonu waaye kitaaba googu mufassirin dañoo wax ne lam yakun kitaabata taklifin
walam yakun kitaabata tashri'an wa innama kitaabata takyifin maanaam ñoom daanañu ko jëfee takyif al bi'a bi nga xam ne moom la yàlla war a yabala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nekkut ne dañu daan war ndax yàlla daf leen a wàccel nas boo xam ne daf leen a wax na ngeen di war ku mel ne sayyidina Adam bi ko suñu borom dugalee àjjana mu tooñ ñaangeem loolu ba sëñ yeneen mu jéggalu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sëñ Tuubaa waxee bi jaahihi faaza bil ghufraani aadamu min baadin hibaatin min anhaarin wa jannaati najaa bihi llaahu nuuhan fi safinatihi wa jaahahu kafa yaquba al baliyaati yooyu yëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom wàccee ci kaw suuf Seydina Adama ba mu wëree Sayyidatuna Hawa ba ñu dajee ñoom ñaar selon mufassiruun yi wala muarriquun yi ñoom ñaar bi ñu dajee ba mu santaat yàlla nag sant boobu daf koo jëmmal ana ci nan la ko jëmmalee weer wu nekk mu woor ci ñetti fan moom Seydina Adama di ko tuddee sawmu shukri sant sawmu tawbati laa bëgg a wax kooru tuubal yàlla ana lu muy tuubal yàlla daa nekkoon ca àjjana suñu borom tere ko fa meññeent mu lekk ko ba suñu borom wàcce ko ci kaw suuf muy tuubal suñu borom waxtu wu nekk ci jëf jooju mu jëfoon ci àdduna bi ca àjjana ba mu fa nekkee waaye dañu ci daan dàkk li ñuy tuddee al ayyaamul biid al ayyaamul biid mooy al ayyaamul lati yakunu fiha yaktamilu fiha al qamaru badra ndax weer yi buy doog a génn xam nga weer yi ni muy mel ci fukki fan ak juróom yi bu fekkoon ci fin weer yi noonu lay mel du bu wolof naan xoolu weer jarul buuxante bi fukki fan ak juróom yi taxul ñuy wax biy doog a tàmbale ci set la ñuy wax ndax buy doog a tàmbale as set lay doon dem ba yàgg ba ca fukk ak juróom benn fan yi mu dem mel ne lu doonu xaaj dem ba yàgg mu mat sëkk moom weer fan yooyu muy mat nag booy xoolee ci fukki fan ak ñett lay doon fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom yeesaay mu jàpp fukki fan ak juróom benn loolu moo fan yooyu nag nga xam ne weer wi day kutumbalu ron ba yàgg muy jëmaat ci manki di jëmaat ci manki di jëmaat ci manki ba doonaat as cat fan yooyu muy matee sëkk nag moom la ñu tuddee al ayyaamul biid fan yooyu nag la ñu daan dàkk ñetti fan yooyu muy 14e jour 15e jour 16e jour moom la ñu daan dàkk ñetti fan yooyu daan ko woor ku mel ne Seydina Adama noonu la daan def Seydina Muusa bisub Ashura la daa woor lu mu ci daan sante boromam labal gi mu labal Firawna ca ba mu ko toppee mook aw nitam Seydina Nuux daan na woor ñetti fan moom it di ko sante boromam saw moom la ñuy tuddee saw mu sukri sant kooru sant suñu borom ana lu muy sante suñu borom moom Seydina Nuux dafa woo aw nitam alfa sanatin illa 50 ama junni at yu manqué juróom fukk nee na kenn wuyu ba gone ga gën a ndaw taxaw di colal ci kaw mu ñaan boromam rabbi la tazar ala ardi min alkafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara bana ñaan nga jeexee suñu borom ne ko wasna'il fulka bi ayunina mu defal gaalam googee dugg ca suñu borom labal suuf sépp gannaaw ga nag mu musal ko moo ko nitam ku yàlla alak waa suuf sépp musal la xanaa war nga koo sant weer wu jot nag mu war ci ñetti fan ngir sante ko boromam daa alak suuf sépp bàyyi ko moom Seydina Nuux ndax ñoom seeni fan daraat gudd bu ñu fàtte loolu am na ci xisasul anbiya yi la bu ma jumut te xisa bu muy nekk li nee na as ndaw soo xam ne dafa amoon doom ja teel a wàccu liggéey nee na mu Seydina Nuux romb ko muy jooy mu ne ko ana looy jooy mu ne ko man de sama doom moo faatu te ndeysaan gone gu ndaw la woon teel a denc ci loxo mu ne ko ñaataat laa moon mu ne ko moom de juróomi téeméeraat rek laa moon ndeysaan Seydina Nuux ne ko juróomi téeméeraat mu ne ko waaw mu ne ko nga ne daa gàtt fan ndaxte booba bu dee fekkee Seydina Nuux alfa sanat illa 50 ama juróomi téeméeraat gàtt fan la bu fekkee ne booba Seydina Nuux junni at yu manqué juróom fukk booba comme juróomi téeméer xanaa da ngaa gàtt fan nee na mu ne ko booba day dafa gàtt fan ndax juróomi téeméeraat rek la dund te ay moroom a ngay dund lu raw loolu mu ne ko day man mii di Seydina Nuux di yenent am na yenent bu ma gën foofu aw nitam ku ci dund juróom benn fukki at santal yàlla nee na ndaw sa daal ne ko daal di fomp ronkoñe ne ko loolu am na mu ne ko waaw mu ne ko jamono jooju de bu ma ko yàlla fekke woon foofu mooy ak tuub xaju fa benn bu ma xam ne damay kabar sujjóot benn sujjóot ba dee fekk ma fa waaye juróom benn fukki at moom mooy tooñ yàlla tuub xaju fa te ñun lañ doon waxal ñun waxuma laa juróom benn fan waaye bis bi dañ ci mooy tuub ci bëccëg gi képp dañ ci mooy tuub ci waxuma laa juróom benn fukki at ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na woor bisub Tasu'a ba ñi nga xam ne sax koor nekk na lu ñu tashri imam Malik Sëñ Tuubaa ngi ciy wax ci Masaalikul Jinaan wa kaana malikun imamuna yudim fi kulli shahrin sawma adda harfi jim fa kaana fi tadaifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dëhri nee na suñu sang bay imam Malik dadaa def weer wu nekk mu woor ca ñetti fan léegi nag suñu borom ci ngëneelam mu defal ko weer wu ci maanaam fan wu ci nekk fukki fan la
fan bu ci nekk fukki fan la boo amee ñetti fukk kay am nga weer muy fanweeri fan boo faatoo dañ lay bindal koo xam ne dundam gépp dakaa war loolu ba tey ci ngëneelal koor la bokk. kon ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg muy njariñal weeru koor ci dunduk jullit bi ndax dunduk jullit bi dafa xaajali koo ci ñaar muy diiniya wa dunyawiya li nga xam ne dafa jëm ci kojug diine li nga xam ne it dafa jëm ci kojug àdduna ndax wastaamarakum fiha la suñu borom wax dama leen a wàccee ci suuf waaye wastaamarakum fiha dama leen a dundal loo suuf dundal gi ngay dundal suuf ca takk soxna am njaboot nit ñi des fi ndax ña la jiitoon dañoo takk soxna jur la nga des fi yow ci ña la jiitoon dañoo jëmbatoon garab mu màgg nga lekk nga war a jëmbat garab mu màgg nit ñi lekk dañuy wax ci xikam yi ne daa am jëmm ju romb génn góor muy jëmbat garabu tàndarma xam nañ garabu tàndarma ca dëgg-dëgg ni muy yeexee màgg nga xam ne ci sa dund moom mënoo fee jëmbatu tàndarma ba mu màgg nga jëmbataat geneen ba mu màgg jëmbataat geneen ba muy ñett nga lekk ci ñetti meññeent yëpp loolu jàpp nañ ne ku gudd fan doo nga ko mën mu ne ko yow de tàndarma gii ngay jëmbat te yaa ngi nii bejjaaw di dox di jàpp ci yet li ma leer mooy tàndarma gi moom balaa tolloog sa tolluwaay balaa ma tolloog yow rek nga faatu mu ne ko tàndarma ji may lekk nga jàpp ne kon ku ko jiwoon ña ko jiwoon xanaa faatu nañu mu ne ko waaw mu ne ko dañoo ji bàyyil ma fi te faatu man naa ji bàyyil leen fi te faatu naa ji ma nit te bàyyil leen fi te faatu kon àdduna umraani yàlla maanaam dundal àdduna dafa am solo moo tax lépp lu ñuy wax wares na di ci bàyyi xel diine waaye wares na di ci bàyyi xel dundinu àdduna suñu yaakaar ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuuli jëlee naa fu wér ñu ne wax na ne bu ngeen demee ba jamono soppiku ngeen lànk ne du ngeen soppiku ànd ak moom xal set ngeen a sonn lool moom Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba jamono soppiku ngeen lànk ne du ngeen soppiku ànd ak jamono nee na xal set ngeen